Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari tugas yi wañu ñu ñëpp di siyaar ñëpp di yëkk suñu kàddu ci turu jaww ji nga xam ne dañoo jiite liggéey bi sëñ Diouf ak suñu navigateur bi nga xamante ni moo jiite Allajna Thaqaafiya waaye suñu imam Xalil bi rek mu boole bànqaas yi nga xam ne bànqaasoo na ci daara yi di am mbégte di dalal suñu sëriñ Ibrahima Mbaye xalifa sëriñ Cham Mbaye sëñ Cham Mbaye moom bu ñu ko waxee rek ñëpp xam nañ sëñ Ibrahima ñiit moom it mu nga def kéemtalaay kattanam ca la mag ñu nekkan ca taxawaay yooyu mu ca jiim kéemtalaay kattan di ñaan yàlla yal na ko ci yàlla dimbali ci ba ak mott di yéeneem di jaay Seydi Wujud mu baaxoo jóg gi nga xamante ni nit yàlla yi dañ koy faral di def te mu bokk ci tasawuf al mutasawwifun jóg gi ñuy jóglu di nemmiku ci yeneen barab loolu dafa bokk ci doxalin ñi nga xam ne ay mutasawwifun lañ te xool adduna bi ak kawnu bi ni nga xam bindee li yàlla subhanahu wa taala li mu bindee jamono ji ak xew-xewe ak yooyu yëpp ñooñu dañ ciy jëlee ay bind yoo xam ne bi dañ ciy yokkoo ci yàlla dam naa ku jàng leen ci téere sëñ bi da nga koy gis fan yii rek yàlla defan loolu man dama dal ci fan yi bi ma doxantoo ba dem Palma de Mallorca muy dëkk boo xam ne bu mat bu yéeme la man nañ ni géej gi nga xam ne mooy muhitul atlas bi île bi gën a rëy ci maanaam ci géej googu mooy Palma de Mallorca boo ñëwee da ngay gis ni yaatuwaayu dëkk bi te lii lépp ci biirum ndox la biir dëkk bi ci bopp maanaam Palma ci boppam lépp ay montagne da ko wër ba pare am ndox wëraat montagne yi Palma nekk ci biir loolu digg loolu xalaat bi ngay li yàlla wax naa di leen xalaat ci mbindub yàlla bi yàlla faal li may wa ala kulli shay'in qadir lu yéeme la lu mat a bàyyi xel la yooyu ci ngay xalaat ci loolu ngay yokk ngëm ci yàlla bokk na ci nag al mutasawwifun yi jéego yi ñuy jéego di nekk ci biir julli yi di settantal loolu ñoom dañ ciy amee maanaam jëm ci seen borom kon nag ñu jàppee sëñ bi ñëw gi muy ñëw fii ak mu jot yàlla defal na mu tawfiix bu ñëwee waxtu wi nuy jàng nii bu loolu la ci julli mu ñëw jiite nu dénku nu ñaax nu loolu wax dëgg yàlla dollent la ci noonu ñoo ngi ci sant yàlla di ñaan yàlla doolu ko fa yàggal daaral nag nañ nekk donte la am na ñoo xam ne sax jàngaguñu waaye bu ko defee ni ñu ko daan ubbee rek tout tànk bi suñ Cheikh naa ñu jox ko suñ Cheikh naa Mbaye di doon sëñ Yaram Mbaye mu ubbil noonu ay lenn ci ayat alxuraan rek bu ko defee ñu jox sëñ bi kàddu gi mu dolli nu ñaax nu mu bokk ci li nga xam ne dañ koy yóbbuloo incha allah suñ Cheikh naa tafadal mashkura. bismillahi rrahmani rrahim واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. ما شاء الله. aaya ji bi mu laajee bi ma ko laajee saar yu bëgg a jàng
da wax ni suur Ahzab ma ni ko jëral suuratul Xadr moom ma damay jël benn aaye ne mos di mu jàng nii wax dëgg yàlla li mu jàng nii dafa naay waroomi xam-xam mën nañ ci wax lu bare ndax lépp rek moo di diine ji li mu tënk ni lépp mooy diine ji xëy na duñuy sori waaye sëñ bi daal di leen bégale ndax seeni jéego mooy nemm ko jullit yi ci li ñu war a nekk ak di leen ci soñ waaye barab bi daal bokk na ci li ñuy sant yàlla borom di ko sant ci sëñ Tuubaa ak Cheikh Mouhamadou Mourtada ndax barke dafa am solo lool ci mbir moom man di doon barab bi yàlla def ci def barke boo xam ne du luñ lay wax nii waaye danga koy daj njàng moo xam ne digéer rek la ñuy jàng waaye mboolem tout tànk yi ñi ci ëpp fii lañ juddoo dimanche di jàll rek am na tout tànk bu tari boo xam ne ku ñu waxul ni Sénégal la jàngi mënu ni xam ne ci réew mi la jàngi te am na ci ñoo xam ne ci fii lañ juddoo loolu nag day liggéey bu rëy xañ na mën na ka toog këram mën na koo gis ni mu xaw a waaye fii ku fi jéem a fexe ba kenn xampi wenn xaraf waaye wala jéem a fexe ba nit xamee bi benn masalam diine loolu lu rëy la sëñ Mourtada lii rek ko tax mu jóg gisal na lii lu tànk yi ak yëf yi ni mu demee kon noonu ci sant yàlla bu baax a baax di leen xam ne daal fii ci daara Touba Zingoña doon barab bii ñu ngi jëkk a bégale sëñ Touba sëñ Mourtada ci li mu jógoon doon ko jéego mbégte moomu dama du nekk noo ngi koy dajeeg ci barab bi ni nga ko gisee nii ci kanam tuuti ñuy gont am na ustaas yoo xam dañuy gont ndax mbooloo mi dañ na ba mënuñoo bokkandoo ñun ñëpp benn jataay waaye loolu lépp yokkute la te njàng mi yàlla ngi ciy def barke tout tànk yi ñu ngi ci góorgóorlu mag ñi itam man nañ damay wax ni daara Touba Zingoña de waxuma la asaati si ñu mel ni sëñ Nabi gaa yi yu mel noonu waaye dong yi xëy nii bépp masalam fiq mu fi tugg bu fi të daara yu bari bu fa demee dina fa të te ñoom ñëpp fii lañ ko jàngi bari na ci ñu toog ñoo xam ne fii lañ dalee maanaam jàng xam-xam dëgg waaye masalam fiq mu tëdd bu leen të bari na daara yoo xam ne bu fa demee dina leen kon nag loolu ak sant yàlla la tey ci daara Touba Zingoña gi ak yeneen yoo xam ne bi daal barke bi yegg na ci kon nag mbay duñu sori kàddu gi ndax kàddu yi yëkkati ko jóge ci yow ñëw ci noonu mooy yéen jariñ te bu ko defee ñu jéem ñaan yàlla dimbali ba mën koo jëlee kon ñu jox na kàddu gi sëñ Ibrahima. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayyidil awwalina wal aaxirin mbokki jullit yi ginnaaw bañ sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci sang bu tedd bi sayyidina wa nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu ba gën a sell di jël nuyoo bi di ko teg ci jawrinu daara ji Sëriñ Juuf di ko ziyaare te di ko ndokkeel di am mbégte bu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ci jataay bii bokk ci jataayu texe yi sallallahu alayhi wa sallam romb na ñuy julli ak a zikkar dem toogi ca gaa yay jàngale ak i jàng ni ñii ñooy samay ñoñ kon fii ku fi ñëw yaa ngi ci barabu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ci barabu xaadimam bi waral lépp kon sant bu rëy bu am tàmbali te amul fu mu yem ñeel nañu ni ko sëñ ka waxe rek fii ku fi ñëw sa xol dana sedd ndax ay tut tànk rek a fi nekk li ma waxoon barki démb ca Milan rek ñun dañoo am nattu bu rëy ndax bu jëkk suñu maam yeeg suñu baay yi dañu daan daw ngir muccal seen diine dañu daan dëkk ci dëkk di fa wéetal seen boroom di fa jàngal taaliba yi di leen fa tarbiya mbooloo mi yokk
soxna yi ñëw njaboot gi judd commerce bi di installé wu ñu dem ba xat fa mënatuñ faa jaamu yàlla nañ ko bëgg woon ñu gàddaay dem gori feneen àll bu sore ngir lan rawale seen diine ñun yàlla nattuñu ñuy gàddaay ngir wuti lu ñu am nattu mënu koo gën a rëy ndax li suñu boroom teg ci suñu loos wi kat mooy diine lislaam wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun la wax jaamu yàlla rek moo ñu indi fii ci kaw suuf kon bu ñuy gàddaay dañoo war a daw ngir rawale suñu diine jooju ndax ëllëg moom lañ ñuy laaj yawmal xiyaam ñun nag ñuy gàddaay di wut si lu ñu am te lii ñuy wut si suñu borom nee na maa ko gàddul jullit bi wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha waxul sax jullit bi rek waaye lépp lu mu bind rek ndax ñépp moo leen di wërsëgale ba ci njanaaw yeeg sànqaleen yeeg yépp kenn ku ci ne fa nga nekk dana la fa fekk ak sa wërsëg loolu nag di natt bu rëy waaye bu ñu ñëwee fii suñu xel dana dal ndax xam nañ ni kat xëy na ñu ngi wut si lu ñu am waaye li jaroon a rawale muy diine ji mel na ni fii rëccu fi suñ boroom dafa ni yéen ñi gëm fegal leen seen bopp ak seeni doom sawara kon lii benn jéego la ca loola moo tax Cheikhul Xadim ne yaa ayyuha sibyaanu laa tashtaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu washtaxilu bi xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis ash-shaqaawa boo ñëwee fii da nga fi fekk loolu ndigalam lu màgg loolu mu ñu digal ko suñuy tuut tànk boo ñëwee fii da nga xam ne ñu ngi ci ni ko sëñ ka waxe léegi ndax xale bokk na ci li muy layoo way juram yowmal xiyaam lu tax tudde woo ma tur wu baax wu rafet lu tax wutaloo ma ndey ju baax ndax yaay mooy lekkool bi njëkk ci doom lu tax jàngaloo ma diine kon ñi fi indi seen doom mel na ni ndigal loolu matal nañ ko ñu leen ciy gën a ñaax di ci ñaax képp kuy immigré fii ci réew mi daara ji nag ni ko sëñ ka waxe léegi rek sëñ Amdi moom ju ñu xam la ju ñu xàmmee la ju ñu ràññee la ku tudd Italie tudd daara sa xel dina dem ci Zingoña loolu nag ñi fi nekk lay seenu sag di seenu najaaxa wayjur yi kon responsabilité boobu la yàlla gàll ci seen loos ginnaaw ba mus leen santee ñu jaamu ko jël ay tut tànk dénk leen ko te yawmal xiyaam mu leen di laaj ndénkaan loolu nu ñu ci jëfe war nañoo góorgóorlu ci indi njaboot gi ci daara yu mel nii ndax fii kat boo ko xoolee commerce bu pertul la ndax kuy jaay alxuraan da nga gis ñu ko jënd njëg gu kawe gu duuf ni ko sëriñ bi di wax kuy jaayub julli doo perte kuy jaayub sadaqa kon doo perte ñu ngi lool aaya bi suñu borom di wax ni yaa ayyuha allazina amanu inna allazina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabura commerce la kon bu dul perte bu amul perte di sant yàlla mi ñu wommat kon ba ñu fekke jataay yi mu bokk ci jataay yi nga xamante ni sëñ bi nee na ñeent fukki guddi ku ko fekke fekk lenn lañ fa doon waxtaane wala lañ fa doon jëfe mi ngi des ci sa xol kenn du la bindal bàkkaar mu jaroon kon sol dàll dox ay kilomètres ngir teewe ko muy jataayu alxuraan di jataayu julli di jataayu fàttali konte ndax sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dafa ni ko fa zakkir inna zikra tanfaul mumin wa zakkir inna zikra tanfaul mumin wa zakkir in nafaati zikra fàttali dafay jariñ ki gëm nit ki nag liñ koy fàttali du lenn lu dul li mu xamoon rek ndax dañ ne xol day xomaat waaye bu xomaatee dañ koy xacc
bu ñu xëyee suba nekk ci suñuy yitte liggéey bi njaboot gi ak jaxasoo bi dana baax ñu am delluwaay yoo xamante ni bu doon benn yoon par weer wala benn yoon par semaine ñu fóotaat ci suñuy yére sanguwaat ci yokkuwaat ci chargé waat ci batterie yi mën a demaat ba ay bis wala weer bu ci tegu loolu dafay baax barab yu mel nii nag ki fiy ñëw ala kulli xaalin du bokk ak mukk ki fi dul ñëw mukk mënta nekk ndax suñ borom ba mu bindee doomu aadama da ko bind ci bind bu mu rakkab bu jaxasoo dafa jël ci bàyyi ma def ci jël ci malaaka def ci jël ci ndogment yi def ci jël ci loo xamante ni moom dong moo ko jagoo mu jox ko ko loolu nag dafa am yu mu koy jural ndax malaayika yi nga xamante ni sama borom ci bind bu sell la leen bind kenn ku ci nekk xeetu jaamu ba mu la dëyal yaa nga ci ñii dañuy rukkoo ba ilaa yawmi diin ñii di sàbbaa ba ilaa yawmi diin ñii di sikkar ba ilaa yawmi diin ñii di sujjoot ba ilaa yawmi diin soxla wu ñu njaboot duñu lekk duñu naan duñu dem àll doomu aadama nag li ma wax léegi moom moo yittewoo loolu waaye ñetti unsur yooyu nekk ci moom bu dafa war a góorgóorlu ba fekki liy malaayika ci moom bañ a fekki liy bàyyi ma ci moom laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliin marge boobu fu ne mën na faa taxaw mi ngi ajoo rek ci yitteem ak dogoom te taalibe Cheikhul Xadim yaakaar naa ni yitte ak dogu ci moom la war a fekk baax ndax sëriñam moo ci man ku ne dafa ni woon su ma ñëwoon àdduna fekkuma fi lu dul suuf si sallallahu alayhi wa sallam di teg tànkam ak jant bii daan doon ko tiim naa mën a wàcc ni la ma bëggoon dinaa ko am loolu nag dogu ak takku rek moo ko may kon ñun ñi koy tuddoo loolu kenn waruñu cee man muñ naqar yi muñ tiis yi muñ ñàkk gi muñ jafe-jafe yi te bañ a jàmbat te bañ a guddal mébét yi tey góorgóorlu ci farata yi ndax adduna bii ñu dugg rawatina suñu doom yii adduna bu jafe-jafe la adduna bu tëx la bu nëx bu bare luy fàbbi jullit bi sallallahu alayhi wa sallam nee na badaa diinu xariban fa sa yaudu xarib tuuba lil xuraba diine ji dafa tàmbalee ci tumuranke te ci tumuranke lay mujj waaye texe ñeel na ñi tumuranke fi mu toll nii ñu ngi ci tumuranke diine ndax ñi xeex diine xam nañ leen ñu ngi taxaw jonn takkatoo nelawatuñu lekkatuñu naanatuñu te xeeti yàq yi gën a roqe la ñuy def te ñi ñu visé dootul ñun de ñun nax nañ ñu ba ñu indi suñuy doom xëy na rëcc nañu ndax xam nañu tuuti lu baax danañ mën a def comparaison la ñu bàyyi ci réew ma ak li ñu gis fii bu ko defee ñu xam ne la ñu bàyyi ci réew ma moo gën ñu téye ci ñu bopp waaye suñu njaboot gii nga xam ne bu ñu xëyee ñu ngi dem ci école yi di jaxasoog ñoo xamante ni bokkuñu diine bokkuñu ay jikko bokkuñu fa ñu jëm bokkuñu li ñu bëgg loolu danger bu rëy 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 la moo tax kuy parent rek waratoo nelaw waratoo yendal waratoo fanaanal ndax da ngay xëy suba def ci sa doom jikko ju baax mu gont ñu sang ko ba mu set sol ci moom jikkoy yéeféer ndax lan li muy xool li muy lekk li muy naan ñi muy jaxasool ndax yooyu yëpp ku ne xam na ni lekk dafa am rawxaaniya bu ci ne naan dafa am rawxaaniya bu ci ne te réew tubaab yii duñu bàyyi xel yooyu di def dara wala ngay tàmbali dara ne bismillahi rahmaani rahim kii raay la ci dégg nodd kii raay la ci waaxu jëm ca jàkka ja kii raay la ci jóg seeti sa mbokkum jullit kii raay la ci taxaw ci diine ji ci dëj yi ci ñaan yi loolu xëy na yéen sax mën ngeen cee mucc ndax defar ngeen bii ak boo xamante ni Sénégal bu ndaw la rek fii waaye ñu ci bari amuñu loolu ba tax na kon xol yi dana wow dana ràgg dana dee ba Cheikhul Khadim waxee rek am na ñooñ bu seen genn wàllu dee woon ba wow du tax seen beneen genn wàllu jàjju loolu li koy waral mooy ñàkk barab yu mel nii barab yi day dundal xol te xol mooy li gën
lu doomu aadama mën a fóot ndax suñu borom du xool ci suñu jëmm yi du xool ci suñu lekk yi wala ci suñu sol yi waaye mi ngi xool ci suñu xol bii te xol mooy jariñ yowmal xiyaam illa man ata allaha bi qalbin salimin la wax xol bu sell xol bu mucc ci jikko yu bon yi xol bu mucc ci rëy xol bu mucc ci ngistal xol bu mucc ci naw sa bopp xol bu mucc ci jëw xol bu mucc ci ñàkk yërmande xol bu mucc ci mébét mu gudd mébét bu gudd sëñ bi nee na day jeexal dund su ma amee lii su ma amee lee su ma amee lee yaa ngi fàtte sa bopp yaa ngi fàtte tey sëñ Ceerno Gelangal nee na Cheikhul Khadim dafa ni démb weesu na mënatoo ci dellu si loo ca deful woon ñàkk nga ko suba sa yoon nekku ci xamoo ba xam danga ko fekke wala xamoo ba xam doo ko fekke boo ko fekkee ndax danga ko tal wala doo ko tal tey jii nga moom moo tax nit ki dafa war a nekk ibnu waqtihi sa tey nga fexe ba dara bañ la cee raw loo xalaat ci jëf ju baax ju rafet nga nekk ca rawatina fàttaliku yàlla ak tudd ko zkurullaha zikran kasiran la alquran wax zkurullaha bukratan wa asila subaat ngoon bëccëg yi ak guddi yi dañuy làmmiñ wi gën mooy làmmiñ wi nga xamante ni du fen di mukk ci tudd yàlla foo ko fekk rek mi ngi fàttaliku yàlla yàlla ne fazkuruni azkurukum washkuru li wala takfuru da ngeen may fàttaliku ma di leen di fàttaliku nee nañ du fàtte sax bay faay day jëflanteeg yow jëfu kuy fàttaliku kon nañuy teewlu suñu borom di ko fuuglu di xam ni lii ci suñu kanam faw danañ ca àgg muy yowmal xiyaam balaa loolu sukuraatas ndee lu metti la lu tiis la kenn du ci mucc boo ca jógee lu mujj rek gën a metti mbugalum bàmmeel nag gam lay nag sallallahu alayhi wa sallam xuppe na ci nee na bu amoon kenn ku ciy mucc Muaz ibn Jabal ci Saad ibn Waqaas mucc ci nee na biñ ko dugalee bàmmeel nag na ko ba penkook soowu dégg ko lu dul nit ak jinne rek dégg nga ko te loolu kenn du ci mucc nit ki bu xëyee suba na jël ay bàkkaaram teg ci kanamam di ko xool gis ni mu màgge gis ni mu rëye mu fas yéene tuub dëkke tuub di ko réccu xam ni bàkkaar bii mën na ko yóbbu fu sore ëllëg yowmal xiyaam ndax dafa ni lu baax bu ci xeeb dara waaye lu bonit bu ci xeeb dara sa jëf ji nga jëf muy jëf ju baax ne la féete gannaaw bu ko geestu ndax sëñ bi dafa ne wa zillu zandin maanaam dafa ni maanaam gàcce gi jóge ci bàkkaar boo def moo gën fuuf mbég wala daraja joo jële ci jëf ju baax joo jëf ndax bàkkaar gàcce gi nga jële ci bàkkaar bi dana tax nga tuub réccu góorgóorlu waaye jëf ja nga jëf ëllëg boo ko dee geestu dangay naw sa bopp dafa ni yaa gën kenn te fekk gën a goo kenn kon nañuy fàttaliku loolu di góorgóorlu ci jaamu yàlla moom rek lañ ñuy laaj ëllëg te ña ca barzaq nee nañu boo ne leen woon lan ngeen gën a bëgg dañ naan la dellu àdduna donte benn saala ñu jëf ci loo xamante ni bu ñu dellu see fii danañu jariñ kon ñun ñu fi nekkandi te dañuy dem mu gaaw mu yeex nañ leen góorgóorlu ci jaamu yàlla bañ a yàq temps mooy rasu maalu jullit Cheikhul Khadim nee na genn noo bu dem dellu si peru jamaa la boo xamante ni mënoon nga cee jënd ay njënd ay xusuur àjjana boo ko defee nag ci lu dul jaamu yàlla perte nga gën a rëy nag mooy nga def ko ci mooy yàlla kon jamono ku koy neenal xamuloo dund gi benn rek la te lu gàtt la dafa ñu jëm dara du fa doy te bàmmeel mënul gande yaa fay ganale sa bopp danga fa yóbbu rek nga fay fekk te loo fay yóbbu fii nga koy fàggoo moo tax àdduna am na solo waaye amul solo am na solo ci bu ñuy jaamu yàlla di fàggu koom ngoo xamante ni bu ñu demee foofu
tëraay bu yàgg ci biir bàmmeel barzaq kenn xamul kañ lay saa di taxaw. boroom xam-xam bu màgg laaj nañ ko noo def biir bàmmeel mu ne man de li ma doon jaamu yàlla ak xam-xam li ma doon tasaare yépp jeex na ba mu des ñaari ràkk yu ma daan julli njël. kon ñun ñi nga xamante ni suñu temps yépp ci sàggante lañ koy def war nañoo xoolaat suñu bopp gën a góorgóorlu. fële dara du fa doy dara du fa doy te tubaab bi lim ñu naxe ko suñuy doom mooy neenal jamono. portable yii ñun ñii ñëpp ci la ñuy fanaan mucc ci yombatul ndax fexe na ba tënkal ñu suñu àdduna ci biir portable boo génnee sa biir kër sax fàtte ko da nga daw delluwaat day mel na sa genn wàllu ruu nga fàtte kër ndax lan sa lépp da nga koo jël dénk ko muy buumum njaam ngoo xamante nii dala koo yeew te yëgoo ko yooyu jullit bi am xel te sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit dëgg dafa war a am xel alxuraan ba mu jeex ñu am xel la suñu borom waxal piège yooyu jullit bi daf ko war a xam di ko moytu ndax boo ko xamul doo ko mën a moytul sa njaboot. dañ ciy góorgóorlu taxaw tembe xam ni ci xeex lañu nekk xare bu rëy ndax lii di ñëw suñu kanam ni ma ko waxee woon léegi rek buñ ci muccee itam suñu tur tànk yii ku ci amul ndimbalal yàlla doo ci mucc ndax dañoo wër fu ne te ñoom noppaluwuñu te ñun mel na ni ñun yëguñu loolu li ci gën a garaaw mooy loolu mel na ni yëguñu ko waaye nag boo xamatul foo jëm da ngay dellu fa nga jóge woon ñun kat am nañu ay naanuwaay ay muccuwaay ay rawwaay yu ñu bàyyi fële ca ginnaaw ñu jàngal ñu tegtal ñu aw yoon teg ñu ci buñ leen bëggee delloo ginnaaw jublu lu bees lii xew dañuy juum sëñ ka wax na ko léegi loolu tasawuf moo ñu koy jàngal fiq gu wow koŋ day wowal xol tasawuf mooy nooyal xol moo koy tarbiya mooy tax mu mën a bànneexu ci jëfi diine yi jëfi lislaam da ngay julli ba pare doo yëg ni julli nga fiq dana ni la yépp mat na rukon yeeg sujjóot yeeg tumaaniin yeeg lépp mat na yi nga tari lépp baax na waaye boo jógee fàtte nga audience bi nga amoon ak sa borom sa biir julli gi sa xel mi fu ne dem na fa yitte yi soxla yi tasawuf nag moo lay jàngal ni julli audience la yaag sa borom yaa ngi taxaw ak moom jamono ji ngay julli amul lenn ci àdduna loo mën a def lu gën lii ngay def ci jamono jii kon waroo xalaat dara sa xel warul dem fenn fu dul sa borom mi nga jàkkaarloo xam ni moom ya'lamu xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur loo raf lu nekk sa biir xol lu mu néew xam na ko dafa am boroom xam-xam nitu yàlla bu duggoon ci jàkka am imaam ba di ko jiite mu julli ba pare génn daal di daw génn ca biti lu mu sëlmalee rek dafa daw toog ca biti di àppaat mais na ku daw ay kilomètres ñu fekk fa ni ko waa yow lu waral lii yow nga jóge ci julli tranquillité bi nooflaay gi nga génn mel na ku daw ay kilomètres ñu laa ilaaha imaam bi de fu ne yóbbu na ma fa yóbbu na ma Màkka yóbbu ma Jérusalem jëndal ma fa oto tabaxal ma ay kër ndekete yooyu yëpp ci xelu imaam bi muy julli yooyu yëpp ma nga ca xel ma xalaat na loolu lépp moom comme borom baatin la ruuwam lay jox imaam bi muy wëndeel ko ci foofu yëpp buñ la ko misaalee ci baatin noonu lay nuróo kon julli dafa laaj teewlu li ma wax léegi rek a'zamul ibadat lu màgg la lu rëy la naha la kabiratu illa ala xaashi ku ragalul yàlla doo ko mën macha allah yoboo ñu ne julli moom gaa yu baax yi rek ko mën ndax xissa bu reelu bu ñuy nettali sallallahu alayhi wa sallam dafa tegoon ay xar wala xaw ma giléem ne ku mën a julli ba julli gi jeex te sa xel génnul julli gi ñu jox la ko ku ñëw rek lajj nee nañ Seydina Abu Bakrin Saddiq bi mu demee bay sëlmal xalaat ni waaw ban buum laa war a yeewee lii kon ndegam ñooñu ñoo mënta mucc ci loolu kon ñun moom suñu xel sax nekk moo tax nag ñu war di tuub di dabaatal tuub dana jan lu bare istixfaar mun naa dabaatal lu bare
sallallahu alayhi wa sallam dafa ñu dee leen tuub man de dinaa tuub bis bu ne téeméeri yoon laay sànni namm ca lim ba waaye bare waaye ba la ca nag dégg moom miñ ñi jéggal nañ la li jiitu ak li mujj mooy tuub téeméeri yoon kon ñun ñaata yoon la ñu war a tuub nee na maag Isa ibnu Mariam bu ñu suñu boroom xooloon ci suñu jëf sax duñu mucc kon kenn du mucc ku dul ku yàlla yërëm taataan yërmande yàlla di ko ñaan ñaan lu am solo la gànnaaw yu jullit la dañ koy ñaan guddi ak bëccëg jaamu yàlla yu kawe la lu ñu jaaxal rek nañ dellu ci yàlla tàllal ko suñuy loxo jafe-jafe yii njaboot yii soxna yii yitte yu bari yii xol yu jaxasoo yii suñ borom moo ci man dara waaye du mu ndéef ñu leen ci góorgóorlu tey ñaan tey tuub allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim moo la julli boo ngay wax noonu dafa benn bi sëñ bi dama ko nettali maam Cheikh dama ko nettali li ma dafa ñëw daal jàpp dugg ci biir sëñ bi toog sëñ Sam nee na ma ñëw kàbbar yëpp julli yëpp ba pare sëñ bi ne ma li nga julli daal dara baaxu ci Maalik ngi ci waaw Shaafi ngi ci Hanbal jaxase yi biir yëpp daal sëñ bi moom loolu lépp yombut yërmande yàlla rek yal nañ ko yàlla defal baax def ñaan rek wala mën naa waaw xam naa ñu sax moom kàddu yi moom li sëñ bi wax léegi rek jataay bi ku fi jógee yal na yàlla defal nga ma dégg fi loo xamante ni dana def taasir ci yow nga yóbbaale ko ndax loolu moo ci ëpp solo wax moom buñ ko waxee wala kii soññee kii na def nasiha wala kii def zajru bu ko defee ba noppi nga mën caa jëli loo xam ne bii kat loolu dina des ci yow ndax dégg gi nii li ci ëpp solo mooy taatan ko ak bàyyi ko xel te mel na ni nii mu waxee ak ni mu soññee yooyu bokk na ci liy tax liy des ci xolu nit ki ndax bu ñëwoon mu wax ak ñun loo xam ne suñu xol dina ci sedd dina ci bég waaye ñaare loolu waxtaan bu mel noonu boo génnee rek day yomb nga fàtte ko waaye bépp waxtaan boo xam ne zajru la delloowaat la ci yàlla delloo waxtaan boo xam ne dafa tasawufi ñaari moo gën a mën a des ci xolu nit ki walis waxtaan boo xam ne day seddal xolu nit te yonent bi kat yàlla sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bashiran wa nadira da daan bégle di xuppe te bii abu ne environnement bu nekk dangaa war jiima fexe ñooña ngay wax ak ñoom la nga xëy ni moo leen di jariñ te mooy tunde di leen wax la leen neex te damay wax ni ñi nga xëy ñoo ngi wax ñu di leen di déglu ci jamono ji kuy wax ku nekk la war a ëpp ci say wax bu dee téeméer juróom-ñett fukk yëpp war nga koo jëmale ci zajri jàjj nit ñi ñu delluwaat ci yàlla xalaataat yàlla comme ni ko sëñ bi demee defe naa tey waxtaan yi ñi fi teew ak ñi koy déglu kenn ku ci nekk dana def ci yow loo xamante ni di nga ko bàyyi xel kon jërëjëf Mbaye yal na yàlla dëgëral taxawaay bi bu ngeen bëgg a eggale liggéey mag ña rek yàlla na ko yàlla yeggale xam nga ñëpp tàllal sëñ bi ñaan ba beneen jamono incha allah rabbi amin maa ngi leen ñaan amin amin ya rabbal amin amin ya rabbal amin ya rabbal amin amin ya rabbal amin ya rabbal amin amin ya rabbal amin ya rabbal amin ya rabbal amin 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 ya rabbal amin ya rabbal amin ya rabbal amin ya rabbal آمين يا رب العالمين آمين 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 يا رب العالمين آمين يا رب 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 آمين يا رب